30 ans de carrière, ça se fait. 30 ans de carrière, machallah, c'est des souvenirs. Nder dafa nekk un grand monsieur de la musique sénégalaise. Alors, daf may fàttali également Festival mondial des arts nègres. Moi, j'étais sur la scène avec des toubabs. On a fait 21 jours de concert ou 1 mois de concert, 19h, 3h du matin. J'étais avec les toubabs sur la scène. Bi mu gisee Alioune Mbaye Nder daw dafa tourné ñëw ci man ni ma c'est qui ma ne ko il s'appelle Alioune Mbaye Nder mun ma c'est le Michael Jackson africain. J'ai assisté à l'ascension d'Alioune Mbaye Nder. Il est humble ba pare fàttewul ñi nga xamante ni ñoom la nekkaloon démb et c'est très important. C'est un grand monsieur, c'est un monument quoi qu'on puisse dire tey ay œuvre am mu ne fi ñu wax ko ak ñu bañ ko wax ça reste gravé dans les mémoires. bu ñu def ay meeting ci biir Tivaouane man ma daan animé meeting yi mais dama daan fecc boobu commencé gu ma woy. muy jàng nekk xale bu Youssou Ndour ñëwee di def fi soirée day dem ca kaw scène ba fecc. dañu war a dem lu tax duñu dem Afrika ci boppam dafa war a dem li jar a laajte mooy li ñu tere dem nañu taxaw seetlu li ñu tere dem mooy ñu bàyyi xeexoo suñu bëggee dem mooy ñu bàyyi xëccoo suñu bëggee dem.